ne woon nañ ci def suñu ab gëstu suñu ab leeral kenn ci ñi nga xam ne ay imam lañ te démb tudd naa ko ci rajo bi nga xam ne ñaari yu mel nii bu masaana am rek moom addunaam tukki na balaa am jàmm dafa xam mbir ma fan la xewee ak la ca xew imam Babacar Sylla lay woo fële ci Kër Massar imam Babacar Sylla ñu lay nuyu. aywa asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jommi jome ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara sëriñ Chouaib ñu ngi lay nuyu di nuyu Ndiogu di nuyu soxna ma jigéen ñu ngi rafetlu itam wax dëgg yàlla ni ngeen di dimbalee askan wi ci yenn ngeen di fexe di ko indi di ko faram-fàcce pour nit ñi jot ko à temps. imam ñu seetlu L'Obs ak Libération li ñuy faral di bind ci daara bari na lool te ñaari buñ ko gëstoo ba ci biir dara du ci nekk dëgg bi ci mujj di sëriñu daara bi nga xam ne dañoo bindoon lu ñaaw ci Wakaam ne ab sëriñu daara la defe naa jot nga cee def ay gëstu. dëgg la waaw jërëjëf Chouaib bu ni nga ko waxee noonu la man yàlla daf ma nattu dama bokk ci ñi nga xam ne su ma déggee dara ci daara du ma toog rek di xaar gaañ ñi damay jéem a gëstu li xew lu mu doon parce que itam addina bi moo toll foo xam ne xibaar bu ñëw rek ñu jël te ay écho rek la ñuy jàllale loolu warul demee noonu man damay gën a woowaat nit ñi aaye bi nga xam ne yàlla mi ngi ñu koy wax ci wàllu information fu ngeen ko déggee bala ngeen a addu na ngeen vérifier ba mu wér sama mbokk journaliste yi nañu ma baal du ñu ay malaaka man dama koy wax toujours jëlee woon information asamaan ci nit ñi lañ koy jëlee te ñu bare ci ñoom am na ñoo xam ne en la ñuy bindee ci daara dañu am problème ak daara Libération ak L'Obs man de maa ngi woo jullit yëpp lépp lu ñu bind jëm ci entité mësuma dégg ñu bind ci lu baax mësul am lépp luñ ca bind safaan lay doon te su fekkoon sax nañu ko bindee lay amee mën nañu wax ne sax garaawul mais 90% ca lañ koy bind dara du ca doon dëgg te loolu dama ko vérifié waat ko ay yoon yow mës nañ ci waxtaan yàgg na daan naa yegg ci di leen woo téléphone pour gëstu yenn information yi mais doo ci am lu dul nii rek lañ ñu ko joxe ci lu sérieux wee noonu mbir mi tamit bi ñu ko déggee ni nga ko waxee ñu def ci ay gëstu ci mbokk mi nekk sëriñ daara la dafa yoroon ay xale di leen jàngal mais loolu amul man maa ngi ñaan non du sëriñu daara yorul woon daara kooku ay cours particulier la daan joxe ci Wakaam cours particulier la daan joxe ñamu daan jàngal ca koñ ba xale yu góor yi moom la daan jàngal ca koñ ba ay mag lañu ñu ay xale ay mag lañu waa di musul jàngal ay tout tànk musul am bon ñëwal Malika wala fu la neex da ngay fekk ay xale yu góor yoo xam ne dañoo toll ci seen digg jeunesse yi mësuñu woon jàng ci waaraate da ngay gis dañuy commencé di intéressé wu ci yow moom ñooñu la daan jël di leen jege di leen delloo si di leen jàngal liir leeral ne waa ji yorul daara waa ji yorul ay xale yu muy jàngal ba ñaan ay xale la daan jël di leen tëdde te maa ngi ñaan nañu jël seen micro yi dem xooli information bi mu wér te ne waa ji musul samp daara di ko jàngale mais nag jeunes yi ne ci koñ ba toll ci seen digg ndaw daanañu ñëw ci moom mu leen di baaxi ci wàllu diine di leen xëcc sax ci affaire daayira di leen xëcc ci affaire gàmmu ak yu mel noonu kooku joteewul woon dara ak sëriñ boo xam ne dafa samp ay xale man dama gis ne ni ñu traité information bi maanduwul normalul te gëstu bi dafa des lool gannaaw bi nga defee gëstu bi nag ndax ci li ñuy wax naan am na ak amul ndax la ñuy tuumaan sax sëriñ bi ndax est-ce que jot nañ cee am lu wér sax ni am na ok foofu nag laa bëggoon mujjee mooy que ne xam nga Sénégal dama yaakaar ne li ñuy tuddee présomption d'innocence dafa am ñun ko jagleel xëy na dama ragal ne dafa am ñun ko jagleel fenn rek laay déggee ñu koy tudd mooy bu rapport yi génnee ci la ñuy xaw a respecté naan tuuma mais man su may déglu information yi dafa mel ni moom moo ko def te affirmé ne que moo ko def juge bi àtte ne moo ko def dafa leer moom dañ ko wax mu weddi ba tëdd ne loolu amul bon nee nañu am nañu wax ne am na yàlla rek a xam yóbbu nañ ko tribunal wala yóbbu nañ ko ci procureur ñi ngi topp information bi di xool ndax am na wala amul mais ci diggante boobu reportage yi boo ci gis benn rek lay doon non ñun moom am nañ déception parce que foogu ñu woon ne dina def lii mais ku leen wax loolu la def te encore sooy bu ñun ñu ngi bëgg a yàgg ci rajo journaliste ni muy traité information souvent dafay xool laaj boo xam ne bu la ko laajee na nga koy tontoo dana ko neex mu laajee la ci angle boobu waa joo xam ne dëkk la ci ab koñ 30 ans 40 ans kenn mësul xam ci moom lu ñaaw koo wax mu ne moom yiw laa xam ci moom diine laa xam ci moom tey nga dégg benn rumeur bu gën après nga ne raxasu naa ci waaji ba set wi waaye yow la nga xamoon ci waaji nga xam ko ci moom dëkk ak moom ay at musoo xam ci moom lu bon tey nga dégg ci WhatsApp benn wax bu ñaaw ñaar fukki at yi nga xamaloon baax yëpp nga supprimer ko ndax benn rumeur bi nga dégg ci moom tey mais c'est dommage man loolu mënu ma ko comprendre man soxay bu maag moom def nañ luy jege fukki at
xaw ma ci Sohaibou bu lu dul mbaax ma xëy suba benn information génn ñu ne Sohaibou bu daa violé ma ne non Sohaibou bu baax non man jàpp ma woon Sohaibou bu kon parce que dama doon naa fekk ak moom gis nga Sohaibou bu yonent daf ñuy jàngal sa mbokk jullit buñ ko dalalee tuuma weddi ko ba keroog ngay gis lu ko dëggal ñun contraire ba la ñuy def dañ naan la weddi lal sa mbokk jullit tuuma ba baa muy am lu wér lu ko dëggal ñun nag dañuy dëggal tuuma ba baa ñuy gis lu ko weddi contraire ba maa ngi ñaan ñiy déglu daara amul benn problème ak lii xew man waxuma ne am na man dama ni gëstu naa ko déglu naa ñaari pàcc yi wax yëpp affaire bi dem na tribunal nañu leen déglu déjà am na ku ma dégg nee ne mi ngi wër mi ngi dem ci kër sëriñ si pour ñu dugal benn xaw ma bon projet de loi la war a doon wala lu mu mën a doon ku fi bëgg ubbeeti daara dañ koy réglé waat seet ko ma ne ko saa waay yow teel na nag bàyyil sax ba mbir mi leer teel li leeragul nga ne léegi dinaa wëri sëriñ si yëpp ñu wax lu leer ñu bind këyit jox ko gouvernement bi ku fi bëgg ubbeeti daara ñu xool say mbir ma ne mais kon yow atte nga waa ji ba tëj ko ba pare waaw dëgg kon yow jàpp nga ne waa ji amoon na daara waa ji musul jàngal ay xale wax nañu ko léegi féeru daayira ki gàmmu la leen daan jël di xëcc leen jàngal alquran la ñu ko tuumaal est-ce que am na wala amul man wóoruma gëmaguma ko ba baa may gis lu ko wér nag bis bu ma gisee lu ko dëggal nag lépp lu ci yoon wax nan ko teg ci kaw. xam naa suñu laaju mujj ak yow imam mooy ndax it nag sëriñu daara yeeg nitu lislaam yeeg ak nitu diine yi dañoo nar a toog di xaar rek këru presse lu leen neex bind ci daara yi fi mujj ci damaa juum ak maa ngi jégalu. fii nag mooy taxawaay bi nga xam ne dafa des ba léegi ci nitu daara yi mooy ñun tamit daa mel ni dañoo toog rek di xaar défensif bu ñu dóoree nga daw xool naan lii amul bu yàggee ñu naa ñi ngi jégalu nii lañ ko gisee woon man dama gëm ne loolu warul continuer li ci njëkk mooy war nañ di teel a agir bu dara xewee leeralal nit ñi fi mbir mi toll ba pare di wax ci jumtukaay ya nag donte ñuy yor jumtukaay yi tamit ñoom ñooy xool ñin bëgg a jox kàddu loolu tamit lu xaw a doy waar la parce que bu dee mbir mi bu xewee yow yaay dem xool fa ngay defee reportage nga defee ko fànn bala neex du mën a nekk war nañoo commencé sax nag léegi ku ci defati lu dul noonu ñu plainte la bon wala ñu yónnee la sommation parce que saa njóogo ñu noonu dañ ko yónnee woon ab sommation barki def voilà dëgg la de baax ñenn ñi tamit bu ngeen toppee bu leeroon nga yónnee sommation nag ne ko nag sëñ bi lii nga wax nii leeral ko foo ko jëlee man gëm naa ñu bëri ku leen wax foo ko jëlee bon leerul parce que daan naa ko gëstu nag xam naa balaa may jeexal tamit nga may ma rek ma jaajëfal oustaz Aïdara Faye moom tamit ci association Serigne Daara yi la nekk moom mooy ki nga xam ne moom a jàppandaloon numéro yi ma waroon a jokkoo waa Wakaam yi pour mën a gëstu xibaar bi ma ko déggee rek ma ne déglu ko ci rajo du ma doy naa fexe nu ma Wakaam waa ma woote fa pour gëstu ni xibaar bi demee wax dëgg yàlla moom moo ma jàppandal numéro yi nga xam ne moom laa doon ko ba mën a jokkoo ak ña fa nekk pour xam dëgg-dëgg waa ji ci lan la nekkoon di yëngu. jërëjëf imam kon Walfadjri rawatina équipe Jomet ñu ngi lay gërëm. ñu ngi leen di dellu ngërëm bu baax a baax macha allah Diop. safati ngeen waxati ngeen meewati ngeen bindati ngeen lu leen leeru tuubi leen ma jigéen. sooy bu man xama ci la lay ubbee ci li mu wax ne dafa waxu kaddu gu am solo parce que Sénégal dañu tàmm di gis nit dëkk ci koñ wax dëgg yàlla mu fay def lu baax ñëpp xam ko ci njub ak lu baax kenn xamalu ko lenn loo xamante ne nii lu bon la mu xëy ñu dégg ne diwkat def na lii ñëpp daal di gis ne diw nii dafa mës a bon loolu moom jikkoy sénégalais la. waaw mais nag balaa foofu ma jigéen wax dëgg yàlla ma jigéen. daal ma jigéen lu ñuy bind ku jël sa film di bind moo xam ci Sanjoogu la wala Sohaibou la wala rawatina ku ñu tuddee sëriñu daara wala bala ngaa wax sëriñu daara nga gëstu waaw côté boobu tamit nekk lii moom déception la bu rëy ci këru presse goo xam ne dañuy wax ni àdduna ñoo lay déglu waaw parce que li ñuy wax rek gis nga information source ya daa war a leer balaa nga koy bind mais di bind loo xamante ne nii bëgg a feesal sa soleil tamit tax na ngay tuumaal ay nit yoo xamante ne nii ay nitu diine lañ tam man rafetlu ma ko wax dëgg yàlla rafetlu ma ko bu fekkee ni nag waa ji comme ni ñu wax rek li ñu wax ak li paa bi wax c'est diamétralement opposé parce que paa bi dafa wax ne moom nekkul woon sëriñu daara te ay mag la doon xëcc di leen indi ci ñoom ngir di leen jàngal alxuraan xawma di leen ci ay wàllu daayira ak yooyu voilà donc su fekkee loolu la tamit def naam deful loolu tamit amaguñ ci certitude parce que man tamit léegi man maa bàyyi lu ma dégg rek ma appuyé ci dara parce que dafa doy waar parce que da ngay dégg da ngay lire information tey suba ñu wax ne information boobu noonu c'est pas avéré donc loo ci waxati rek na doon lu leer mais de toute façon damay lu ma doon wax rek lu ma débuté rek laay wax nañu bàyyi bu ñu gisee nit
mu nekk ci lu baax ñu xëy tuumal ko dara nga jël la nga xamaloon ci moom ci lu baax lépp nga jël ko teg ko ne daan nekk diw mi dafa bon alors que diw moom peut-être erreur nit kenn parfait wul son bu nit mën na faqasalu def erreur boo xamante ne nii après daf koy regretter mu jéggalu ko delluwaat ci lu baax la mu nekkoon. delluwaat ci Alioune Samb fële ci Touba mi ngi déglu émission bi Sa Ndiogou Mbengue nee na mi ngi leen di nuyu. ñu ngi koy fay. fot tabaski fot tam xarit. du ndogalu yàlla. loolu lan la. bëgg ndawal la wala ëppal. parce que mënuñu xam nga dafa am loo xam ni dafa dal journal. ñu bind ci daara mu nekk loo xam du dëgg. ñu jéggulu booy bindaat ci lu mel noonu je pense que war nga mën a saytu. xibaar bi nga xam ne moom ngay bind ba boo ko bindee kenn du ko dindi. léegi nag ndax loolu lu innocent la wala mbir la moo xam ni dafa am leneen lu nekk ci ginnaaw parce que li waa ji wax li imam bi wax dafa am lu am importance yu ci ne parce que nee na ñu ngi commencé bëgg a dugal waa ji nee na day wër kër diine yi. pour ñu dugal benn projet de loi boo xam ne balaa ngay ubbeeti daara dañ koy seet. yow yaay kan. donc loolu buñ ci duggee rek dinañ limiter daara yi ba daara du am dootul bari ni nga xam ni noonu la bare. waaw donc loolu système la boo xamante ni bi tey te dañu bëgg a tilimal maanaam daara. ci kaw ñu ne tilim na parce que ñi ci nekk ñi ngi def lii ñi ngi def laa jaar ko nag ci kaw kilifa diine yi wan leen ne leen gis nga lii la sëriñu daara yi def lii ak lii nañ leen saytoog yooyu. ci kaw loolu nag pour ñu nangul leen loolu bu ko defee ñu ne kilifa diine yi ànd nañ ci li nga xam ni mooy mbir mi kon donc léegi nañu fexe pour def loolu. mën nañu organiser daara mais du da ngay taqal deru daara ba noppi soog koo organiser loolu moom mooy li nga xam ni moo dut yoon. parce que bu fekkee ne dañu jël nit koo xam ni li kii wax lu wuute ak li nga xam ni moom lañ doon dégg la. waaw sëriñu daara lañ wax. journaliste yi doon def reportage lu ñu wax. dañ naan sëriñu daara ba doon jàngal xale ya mu nga leen di tëddee. waaw ndekete kii ay magum jëmm la doon jàngaluti xale. dëgg. n'est-ce pas. waaw jàngaluti xale ay mag la doon jàng jëmm waaw ñu majeur. léegi lan moo tax xam nga tey li gën a garaaw mooy nga lire journal rek ñu bind lii rek nga daal di ne sa réer dem leen def ci lii reportage. reportage bi bon journal sàngam bind na benn sëriñu daara bu doon kii léegi daal di wax benn journaliste boo xamante ni bii amul expérience amul kii daal di na ko demal def reportage bi mu dem ci mbedd mi rek tàllal nit ñi micro nu ngeen gisee sëriñu daara bi nga xamante ni bii violé ne xale yi nekkoon fële tàllal ko micro bi loo ci xam waa ji ne way non loolu du yoon loolu du kii loolu du la yow n'est-ce pas ki nga xam ni moo la kii dafa tënku rek ci benn article bu benn kii bu ñu gis ñu bind ko information vérifié wu ndax kii lim bind dëgg la wala du dëgg waaw d'abord léegi yónnee na reporter léegi ñàkk dëgg gi mi ngi gën a law et pourtant su fekkonte ni bii mbir mi am na yow gis nga ko ci journal bi je pense que rédaction bu ci bëgg a def bu ci bëgg a def reportage dafa war a dem ba ca lieu ba moom la gëstu laaj ña nga xam kan mooy waa ji kii mooy kan depuis kañ la fi ne waaw laaj leen information yoo xam ne moom bu ko indee dina indi lu wér wallaay mais bu fekkee ne da nga bàyyi nii rek daan ne woy daan ne liir léegi li nga xam ne mooy alaay rek daan ne boo dem leen def ci lii reportage dem leen def ci lii buñ demee toj dëkk bi wallaay dëgg la information day wér dafa am lu mu laaj waa ji Wakaam bii la dëkk soriwul ndax dëgg yàlla rajo yaa ngi fii waaw gis ngeen loo xam ne bii Seydina Tong journaliste bind nañ ko bëgg nga cee liggéey nagaa yi dem ba Wakaam laajte kuy waa ji waaw tey lii nga xamante ni bii tamit wax na ko tamit xam nga Sénégal benn affaire moo ci gis nga tey boo nekkee ci koñ jubal pendant 15 ans nga xëy benn jour ñu tuumaal la gars yi nga commencé naan non saay nuuru na ni saay la nag parce que boo ko seetee léeg-léeg sax buy nuyoo day xaw a sëgg day kii te xaw a sëgg boobu yëpp bu njëkk ba dañ la ko doon indi sax ak a bari kersa sa nit la koo xam ne woyu naan non woyu nii lay mel bandi nii lay mel mii kar lañ ñii nii lañ c'est que duñu xoolati sax sa lu baax waaw dëgg la c'est que loolu lu gën a garaaw tamit ci sénégalais yi la dëgg la tey buñ la waxee ci son yi bu loo xamul ci moom neel teg ak kan moo la ko wax ki la ko wax mooy kan dëgg la de lan la tëbee tëb rek wax lii moo tax fii Sénégal kuñ fi tuumaal dugg nga de waaw buñ la tuumaalee rek ñoom maasaal nañ la waaw te amoo foo waxee nag tuuma kuñ fi dóor tuuma rek
rawatina benn jigéen bu la tuumaalee. tey ji bu ñu toogoon fi benn femme daal di ñëw ne man ak saa njóogu nii ak nii. waaw gars yi la non ça non mais ça ñun xam nañ ko. doo gis nga am koo xam ni nag ñoo dàq créer histoire boo xamante ni bii. détruire la. wallaay wallaay. c'est que loolu mooy li nga xam ni mooy li grave. mbir mi ngi ci loxoy yoon. comme que mi ngi ci loxoy yoon. ñi ngi déglu ba xool fan la yëf yi di mujjee. waaye ka nga xam ni moom lañ wax de ay tuuma moo dalagum ci kawam tuuma yi dalagum ci kawam nanguwu ko te defe naa ne li kii wax leer na waa ji yorut daara kon nañ bàyyi sëriñu daara yi ñuy toog. jërëjëf. Sanjog nga def jàngat bu am solo muy li xew nii ban taxawaay lañ ci war a mën a am parce que fii organe bu ci nekk am nga ay matuwaay yu la may bu dara xewee donte ne du Dakar nga gëstu ko. ci ay correspondant yoo am wala ci ay nit yoo xam ne xam nga leen fii Sénégal luñ fi bëgg a xam rédaction yi luñ bëgg a xam dinañ ko xam mais li gën a garaaw mooy xoolal reportage sax da ngay gis après ñu dem def benn micro trottoir ñu laaj nga dégg am sénégalais yu naan man kay sama doom moom wóolootuma ko yóbbu ci daara waaw d'après yow lu doy waar waaw lu doy waar wax dëgg yàlla li ci gën a danger mooy dañuy tudd turu jàmbur yi ci affaire bi leeragul fii démb wax nañ ko atte bi dawagul imam Babacar Sylla ñu ngi koy jaajëfal tudd na ko léegi ki ñuy tuumaal ñoom néewuñu sax du moom ñoom imaam yi nee nañu buñ ko gëstoo ba ci biir ñu xam ni sax loolu la def donte ni ab sëriñu daara la na yoon def liggéeyam waaye nag dara ni tell ni rajax nga jël bind lu la neex sa pilim boo liggéey nga taxaw fee ni maa ngi jég loolu moom ak yabaate la ak maatay la wax dëgg yàlla te nag wax dëgg yàlla ci seen biir rédaction yi nag ay mbir a fay xew ay mbuuxum yoo xam ni nag duñ ko bind te duñ ko wax rawatina takk suuf yi fi ne waaw takk suuf yi ci maag saa njóogu ñu ngi koy togg boo xam ne yenn journaliste boo xam ne déet dañ koy wax rek journaliste bi takk suuf lu tax duñ ko wax lu tax duñ ko revue de presse lu tax duñ ko bind lu tax duñ ko à la une xanaa amuñu tur te journaliste yëpp amuñu tur te yëg nañ lépp ni ñu mën a nag diaboliser sëriñu daara boo xam ne la ñuy wax dara leeru leen ci li ne ci biir seen kii yooyu nañ koy bind seen territoire yi seen territoire yi